waaw kay jërëjëf nga xam ne yaa ngi laaj sa laaj ñaareel mooy nit bu fekkee doon yëfa bëgg a tuub dugg ci diine lislaam bu la ko waxee bu ko sàkkoo ci yow lu fuñ ko war a jaarale ndax day jar ngay bu ko ci kilifa ak yu mel noonu waaw dana yàlla ñu xamal ko rek duñu ay kilifa ak yooyu maanaam borom xam rek ñu xamal ko daal bu fekkee xam nga ci diine loo ko mën a xamale li muy dugg lan la li ko ci war ak li ko ci warut man ngoo tuubal la olof di wax nag naan faaw ñu wat kook soppi tur baak nangam déedéet yooyu du cay saat la am saat moo soldat mooy nañ ko xamal ni mu war a fas ci xolam ba noppi bu ko fasee ba noppi nag ñu wax ko mu tudd baat seede te ñu wax ko baat seede li muy tekk ñu wax ko ci làkkam ba mu xam ko waaye na ko tudd ci làkku arab nag ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñu wax ko baat li muy tekki wax ko mu fas ko ci xolam ba gëm ko soog koo tudd ci aw làmmiñam bu noppee nag sopp nañ mu sangu farata bu fekkee du mag bu fekkee mag la moo ne daana def lu weeral sangu dawul sangu mu dem sangu ji daal di jàpp nag xaar waxtu ji lu ko njëkk a jege mu julli lañ cee soxlaa ci borom xam rek mooy mu xamal ko sarti lislaam arkaan yi ci des arkaan yu imaan yi leeral ko sarti li sarti diine ji julli woor ak yee ci aju ak yu mel noonu loolu rek la waaye du ci ne faaw dañ ko war a jëlee barab sangam mu dem barab sangam dem fekk di sangam tuufa dee loolu ñu ko mën a xamal ak fu ñu ko mën a xamal rek baax na naa ko xam ne te dugg ci diine loolu nag ëpp naa waaj loo nit dikk ne damaa bëgg a tuub dugg ci diine ji nga ne ko xaaral ba ju may bula sin ju ba borom xam-xam diw sangam ëpp naa def boo ko xaarloo far mu faatu laata bis boobee yóbbe nga ko gaaf gu rëy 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 waaw ndax dogu gi rek taxul ñu koy jàppee lislaam ci zahir si bu ci dogo ci xolam nag yàlla moom yërmandeem yaatu na mën na ko koo jàpp waaye ñun daal bala ñu ko mën a jàppee jullit di ko sangaka jullee ka suul fay su julli nga day fekk mu tuddoon baat seede yi kon nag loolu yomb na boo nekkee ba ci réew ma sax gis wa tubaab ngeen bëggoon koo séq mu bëgg a tuub na tuub say loxo rek la ci des nag koo ko bëgg a boole nag foo ko bëgg a yóbbu koo ko bëgg woon boo léegi waaw kay waaye di ko xaarloo te xamoo fu dundam ne xamoo bakkanam kañ lay wadd ëpp naa def am na ci xasut oxut ma jumul ku di giloon sansam ne ko man kat lislaam daf maa ko dugg sama xol xaw ma ne dama lay gunge ci xeex bi ba nga noppi ma soog a ñëw nga tuubal ma wala damay tuub saw dugg ci xeex bi yéen tamit dee tuubal saw dugg ci xeex bi mu tuub dugg ci xeex ba far faatu ca kooku bu doon xaar xeex ba noppi far faatu ca kii fa nu muy demee ni ko kon yooyu kenn du ko xaarloo nit xamal ko la nga ko mën a xamal tuddal ko baat seey ba mu tuub bokk ci diine ji la ci des saa yoo amee temps foo ko bëgg a yóbbu koo ko bëgg a woon nga woon ko rek wala taala axlam bi sawaab